ñun ñi suñ yeboo ñu jàpp si ñuñ mag ñi ndax wër naa macha allah fu bëri gis naa ñu bëri waaye ñu mel ni suñ mag ñi fii ci Sénégal amuñ fenn ci àdduna xam nga li waral loolu mooy sellal gi wallahi innal mahabbata wal ixlaasa in musija tawalladat minhuma ayun min al humam mahabba mooy mbëggeel wal ixlaas ak sellal sellal moo gën a jafe ci lépp lu yàlla di may doomu aadama Seydi Hadji Malick Sy ak fegu gi su nekkoon ne beneen góor yàlla la dina wootu lu rëy ndax yàlla may na ko lu rëy waaye nee na yàlla lépp loo may ci maqaama dencal ma ko ba bés pencum yàlla fii du bésu ndam kër gii du kër guñ war a ndam te gis yonent yàlla Muhammad jaharatan mu feeñu ko jox ko lam koy jox Alhaji Malick Sy may yi ko yàlla may yàlla du ko may koo xam ne gisoo yonent yàlla Muhammad waaw te képp ku gis yonent yàlla Muhammad yàlla may na la yow am nga am al amnu min as-salbi wal amnu min makrillah maanaam kenn dootu la summi sa maqaam abadan ku nar a gis yonent yàlla Muhammad yàlla du la summi sa maqaam Seydi Hadji Malick Sy nee maa ngi fii ci gaaya di seen leerug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fële ca Makka umyul basairi laa yarawna bi andani chimtul buruqata di nahwal mashriqi soo bëggee xool ku mel ni moom da nga dem fii ba Makka doo ko gis Cheikh Ibrahima Niass nee na sax kenn jéggiwul kenn jëlul paas di dog ay àll di dem Makka lu dul mu ne yaa ngi uti pour xeeñtu bi sama xet fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkatin illa li shummi sazai dina ko bàyyi loolu rëy na sa xet la ñuy uti foofu mu ne waa walim laa wa ayni l yawma ayni muhammadin sarasiruhu fi haykali wa ruwaay walim laa lu tax ba loolu di am lu tax ba loolu du am wa ayni l yawma man sama jëmm tey ayni muhammadin mooy jëmm yonent yàlla gars yi dañoo bëgg yonent bi ba nekkaat ko bëggoon yonent bi ba nekkaat ko sarasiruhu fi haykali wa ruwaay sekk rek yonent yàlla muhammad rañaan na dox ci sama yaram ba ci sama yax wa mahma taraani far rasulu damir soo ma xoolee rek yonent bee ngi ci biir soo xoolee bu baax rek yonent yàlla Muhammad ngay gis ba ne sax ñiy foto suñ mënoon foto bu baax suñ fotowee jëmm yonent yàlla Muhammad mooy génn mu ne fa law sawwaruuni fi lxaqiqati lam yaraw si waa sax si mahbubin bihi natamatta fa law sawwaruuni suñ ma portale woon fi lxaqiqati suñ ma portale woon ci xaqiqa la wax nag xam nga ci zahir da am xaqiqa am fi lxaqiqati lam yaraw duñ gis si waa sax si mahbubin bihi natamatta lu dul jëmm soppeek rek bihi natamatta ci moom la ñuy béggee ci moom la ñuy bànneexoo mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahu yaalamu si Ahmad Bamba allah si Ahmad Bamba ni meloon ci yonent bi allahu yaalamu anni linnabi abadan xillun wa hibbun wa maa yabaahu abaahu allahu yaalamu yàlla xam na ne anni man linnabi abadan xillun wa hibbun yàlla seede na ne man soppee yonent yàlla xillu la mais hibbu la maanaam habib la te xalil la ñaari maqaama yëpp te wa maa yabaahu abaahu lépp lu yonent bi bañ moom laay bañ gars yi dañoo bëggoon yonent bi ba nekkaat ko نيل ما نلنا من النواهي من نور نيل ما نلنا من النواهي ولي لا تنظر ولي كلم الجنة أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبار نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال بين لم يصل نوره بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال